kenn képp si yéen ku toog fii yaa ma gënal junney Macky Sall. man yéen laa aw ma leen mais bu nu fontoo ñi déclaration partisane en quoi de partisan je moom li mu wax mooy déclaration partisan ñëw di justifier l'injustifiable di taawal lu amul tànk. mais xam nga président Macky lan moo ma jooyloo bi ma recevoir il y a quelques jours ci lépp nag si diggalu góor yi sëñ Babacar Sy Mansour dama ñëw nga recevoir ma au palais génne benn boo xam ne bii maayo ñoo ko def en 2010 le Gamou de Bargny 2010 nga ni ma xoolal mi ngi tàllal loxoom ma koy ñaanal 2010 déclaration partisane en quoi de partisan je moom li mu wax mooy déclaration partisan ñëw di justifier l'injustifiable di taawal lu amul tànk. ànd ak nit ba noppi te du tere boo ko waree wax dëgg wax ko fii nag dañu defe ne boo ànd ak nit rek jeex na raggalante gannaaw rek di ko wax lu ko neex rek mais kooku jaru ko. kuy ànd ak nit da ngay ànd ci principe bis bu tegee tànkam ci principe bi nga rappelé ko loolu da la toll ñun loolu la ñu xam moo tax ñi mën a collaborer ak ñun barewul ndax dañuy bëgg ku fa nekk di leen tagg ak weddi boppam pour ñoom mais kooku ñun mënuñu ko. li yàq réew mi sëriñ si la. ñu ma am na lum la daan jox. ñun sëriñ si ñoo yàq réew mi économiquement politiquement socialement culturellement lu mas a yàq Sénégal réew mi loxo sëriñ a ngi. mag ñi amuñu woon boobu mission mais ñun nag cëriñ gi nekkatul woote ci yoonu yàlla nekkatul yar nekkatul jubbanti waaye nag cëriñ ji business lañ ko la nekk ba gàmmu gi tey. business familial. tarixa yi ñu def ko société bu famille bi ñoo ciy tedd di ci dund di ci def seen business taalibe yi ñu def leen marchandise mu ñuy essencé contre électoral c'est ça les mooy réalité. xam nga président Macky